asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen sëti Maam Maxtaar Oumane Touré noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. seen mbokk la Bàcci Touré moom sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Balla moom sëriñ Abdullahi moom sëriñ Moodu Amina moom sëriñ Balla Xujja moom sëriñ Muxtaar Oumane. ñoo ngi nuyu sëriñ Balla Xujja xalifa Maam Maxtaar Oumane Touré di nuyu sëriñ Abdou Latif ak sëriñ Ilimaan. ñu del si waat tey ci sunu émission bi ñu tuddee ndogul Maam Maxtaar Oumane Touré. ñu nekkoon ci waañu soxna Marema Ka di fi toggal Maam Maxtaar Oumane ndogu. mu mel ni nag agsi woon nañ ci njabootu Maam Asta Touré. waaw Maam Asta Touré mi nga xam ne nii moo ware woon lappe wala moo ware woon càq mi ñu jox ko Masata Binta Dun mu am fa ak njaboot muy Madu Astu Jaxateek Kalaak Astu Gumbaak Mati Kaba. mu mel ni démb ne démb leeraloon nañ la aju ci Madu Astu Jaxate. kon tey nag dañuy ñëw leeral li aju ci Astu Gumba. waaw buñ leeralee Astu Gumba ba noppi nag soog a ñëw leeral Mati Kaba ak Kala. kon tey dañuy ñëw leeral ci Astu Gumba. Astu Gumba sax yaakaar naa danañ ci def ñaari émission wala ñett, ndax tey dañoo bëgg a leeral rek Astu Gumba ak njabootam, su ko defee bu ëllëgee ñu leeral ay sëtam. kon soxna Astu Gumba ñii la am. moom nag kër ma Demba lañ ko joxe woon wala la penjandeer fa la demoon. ba mu fa demee nag ñu jox ko ku ñuy wax Maam Balla Baraay. Maam Balla Baraay di doom ci Maam Balla Njoora, moom lañ ko joxoon moom Astu Gumba mii. mu am ca Maam Astu Mbay Balla ak ku ñuy wax sëriñ Moor Astu ak ku ñuy wax sëñ Mbàkke Astu ak ku ñuy wax Anta Baraay ak Madu Astu. kon ñii ñooy waa kër Astu Gumba. bu dee waa kër Maam Astu Mbay Balla nag xam ngeen ne moom lañ joxoon sëriñ Balla mi jur sama baay. mu am ca sëñ Moodu Astu Mbay ak sëriñ Tes bu Touré ak bàjjan Faati Anta ak soxna Njaxat. bu dee waa kër Maam Anta Baraay nag soxna Anta Baraay mi ku tedd ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul yoroon na ko, gannaaw bi nag la ko jox ku sant Silla. mu am ca Astu Silla ak Busa Silla. bu dee waa kër Moor Astu nag mooy soxna Mbàkke Astu ak sëriñ Abdu Touré jànnatu ak ku ñuy wax Moomi Touré Ndakaaru ak Astu Touré ak Fat Touré ak Seex Baraan ak ku ñuy wax Afi ak soxna Anta mi nekk Daaru Salaam. waaw ba tey bu dee waa kër Mbàkke Astu nag mooy ku ñuy wax Busa Touré ak Busa Gàdd ak Njaxat. bu dee waa kër Madu Astu nag mooy ku ñuy wax Busa Touré. kon ñii ñooy njabootu soxna Astu Gumba ak ay sëtam. léegi nag buñ dellusiwaatee dañuy dugg kër Maam Astu Mbay Balla leeral bàjjan Faati Anta fan la demoon kër ak ñam fa am ak njabootuk sëriñ Tes bu Touré ak njabootuk soxna Njaxat Touré. su ko defee buñ dugg egsee kër Maam Anta Baraay tamit ñu leeral Astu Sill ak Busa Sill seenu njaboot. buñ ñëwee kër Moor Astu tamit ñu leeral soxna Mbàkke Astu ak sëriñ Abdu Touré jànnatu ak Moomi Touré Dakar ak soxna Astu Touré ak soxna Fat Touré ak Seex Baraan ak Afi ak Anta. ñooñu des na leeral seenu njaboot. buñ ñëwee ci waa kër Mbàkke Astu ñu leeral soxna Busa Touré ak soxna Busa Gàdd. buñ agsee ci waa kër Madu Astu ñu leeral soxna Busa Touré. su ko defee ñooñu ñooy doon sëtaati Astu Gumba. loolu nag ku ñu topp suba ci sunu émission suba bi ci leen koy leeral insha allahu taala. mu mel ni nag sunu xasida ga may tagg Maam Maxtaar Oumane waxoon naa ca ne Maam Astu Gumba ñii la xam fa Touré moom lañ joxoon Balla Baraay fa Touré.
maam astu mbay moor astu mbakke xastu anta baraay wa sëriñ madu xastu ma wax la nag moor xastu ak njabootam baay Abdu Tuure jannatu mooy doomam ak soxna mbakke astu yaay xëri mbay ak moomi moom Dakar wa astu xam ko tey ak soxna Fat Ture yaay Abdu Latif ak Seex Baraan soxna afi jàngal alif bul fàtte soxna antamee fa dëeru ñi ñooy njabootu moor xastu lu wóoru ma wax la mbàkke astu nag doomam ya yow jox ma nopp léegi ma wax la doom ya busa yaayi moodu busa sill ak busa gàdd ak njaxat yow jàppal ma wax la nag mëdu xastu doomam ja busa ture kooka mooy yaakaar ja maam astu mbay xëy na dem fa tuure fa sama maam Habibalaahi Tuure mu am fa moodu xastu mbay baay jës bu ndaw gaayu rëy fa sun borom di xutbu ak bàjjan feeti moo xëyoon Madina fa alxaaji Seex Ture moom Madina bàjjan njaxat kookaa woyoon fa xamsatu Seex amsatu mooy doomi moodu xastu anta baraay doomam yéen ñi la toll maam busa ak soxna astu sill kon mën nañoo yemali fii buñ jël si waatee ñoom nag ñu leeral seenu njaboot wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen sëti maam Maxtaar Umaane Touré noo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare seen mbokk Bàcci Touré moom sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Balla moom sëriñ Abdullahi moom sëriñ Muudu Amina moom sëriñ Balla Xujja moom sëriñ Muxtaar Umaane ñu del siwaat ci sunu émission bi ñu tuddee ndogul maam Muxtaar Umaane di nuyu sëriñ Balla Xujja xalifa maam Muxtaar Umaane Touré ak sëriñ Abdou Latif ak sëriñ Ilimaan mu mel ni nag ñi ngi nekkoon ci waañu soxna Marema Ka démb nag ku ñu toppoon ñi ngi jeexaloon sunu waxtaan ci astu gumba jaxate ay doomam ndax astu gumba moo jur maam astu mbay Balla maam anta baraay moor astu mbàkke astu madu astu ñooñu ñooy waa kër maam astu gumba jaxate mi bokk ak muudu astu jaxate ndey ak baay muudu astu jaxate moom waxoon nañ ak njabootam kon nag tey dañoo bëgg a ñëw ci sëti astu gumba waaw xam nga waxoon nañ démb ak njabootam waaye sët yi jotuñu ci woon a ak kon tey ci sët yi lañ bëgg a ñëw mu mel ni soxna Faati Anta nag moom lañ joxoon alxaaji Seex Touré mu am fa sëriñ Seexuna Touré ak sëriñ Balla Touré ak soxna Mbeen Njaareem ak sëriñ Moodu Dem bàjjan jaxat nag suñu am sëtu lañ ko joxoon mu am ca soxna Awa Jaxate ak soxna Anta Jaxate ak soxna Tayra Jaxate gannaaw bi nag ñu jox ko sëñ Mbàkke Jaxate mu am fa soxna Ami Jaxate bu fekkee waa kër sëñ Moodu Astu Mbay nag mooy sëriñ Seex Touré ak alxaaji Touré ak sëriñ Abdul Karim Touré ak sëriñ Abibu ak sëriñ Ahmadu ak seen jigéen ba soxna Ami Kolle ak maam Balla Touré ak sëriñ Amsatu ak sëriñ Balla Jatara ak soxna Mbeen Mbay ak soxna Faddaam ak soxna maam Jaara maam Busa Touré ak sëriñ Moodu Maamun Touré ak sëriñ Ndumbe Touré ak soxna Bintu Touré ak soxna Jatu Touré ñooñu ñooy waa kër sëñ Moodu Astu Mbay bu fekkee waa kër Baay Gës bu nag sëriñ Aboola ak soxna Astu ak soxna Mbeen ak soxna May ak soxna Mareema muy maam Mareema ak soxna Moomi ak maam Mbeen su ko defee nag ñooñu ñooy li aju ci Astu Mbay Balla moom astu gumba kon ñu ñëw ci li aju ci Anta Baraay moom astu gumba Anta Baraay nag soxna Busa Sill la am ak soxna Astu Sill soxna Busa Sill lañ jox sëriñ Xamsatu Jaxate xam nga Anta Baraay mi sax ku tedd ki yoroon na ko sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul gannaaw bi la ko joxaatoon sëriñ bu sant Sill waaw kon Busa Sill mii moom lañ jox sëriñ Xamsatu mu am ca Muhammadul Muttaba Muhammadul Muntaxa Ndey Kaba ak Muhammadul Xayri soxna Astu Sill nag moo demoon Longoor Mbay
mu am fa ku ñuy wax Ahmadou Mbay waaye Ahmadou Mbay moom dafa teel a nelaw moo doon taaw sax sëñ Mbay Longoor kon li aju ci Anta Baraay moom foofu leer na nañ kon nag ñu ñëw ci li aju ci waa kër Mor Astu nag doomi Astu Gumba la nga bàyyi ko xel moo jur Baay Abdou Touré jànnatu waaw kon Baay Abdou Touré jànnatu mii ñi ñooy ak njabootam sëriñ Xaadim Touré sëriñ Saalihu Touré sëriñ Cheikh Touré sëriñ Jiili sëriñ Mor sëriñ Moustapha sëriñ Cheikh Touré encore sëriñ Fàllu Touré sëriñ Abo sëriñ Abdul Ahad sëriñ Mbàkke ak soxna Ami mi nga xam ne nii moo fi jóge woon ci année yële weesu soxna Ami moomu ak soxna Fat Touré ak soxna Waalo ak soxna Maam Buso ak soxna Mati Touré ak soxna Mbay ak soxna May Touré ak soxna Aram Touré ak soxna Anta Baraay Touré ak soxna Mati Touré ak soxna Ami Buso Touré kon ñooñu ñooy waa kër sëriñ Abdou Touré waaw bu dee soxna Mbàkke Astu moom nga xam ne Mor Astu ko jur ba tey mu jur ku ñu wax Xari Mbay ak Muudu Maamun Mbay ak Xaadim Mbay bu dee njabootu soxna Moomi Touré Dakar ba tey nga xam ne Mor Astu ko jur mooy Ndey Siise mooy dooroon ab taawam dafa nelaw ak ku ñuy wax Seex Siise ak Cerno Siise ak Paap Siise ak Asan Siise ak Saynabu ak Mati Njaay bu dee soxna Fat Touré nag nga xam ne Mor Astu ko jur mooy sëriñ Abdou Latif Touré mbaakol te mu nekk ci groupe sëti Maam Muxtaar Umaane bii léegi nag su ko defee Mor Astu tamit amoon na ku ñuy wax Afi moo jur As Afi ak Abdou Afi ak Muudu Maamun ma teel a dem ba tey tamit Mor Astu amoon nam Anta soxna Anta moomu muy bàjjan Anta moo jur Mbeen Ñang soxna Xadi Ñang soxna May Ñang soxna Anta mii sax ñu joxaat ko alxaaji sëriñ ja moo am te soxna Ami Ja su ko defee dañuy ñëw ci waa kër Madu Xastu nag benn doom lañ ko xamal mi Maam Busa Touré yaay sëriñ Busa Touré waaye wax nañ ne nag amoon na am soxna Xari mii sax nangoo naa ci làmmiñu sëriñ Bàcci Touré moom sëriñ Busa Touré mu jëlee ci sëriñ Saalihu moom sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mu ne ko sa Maam Busa de amoon na ku mu bokkal ñu koy wax soxna Xari Touré daal ne ko sëriñ Balla Faali Jeng lañ ko joxoon ca Daaru Jeng waaye bi muy jël daal ci la ko suñ borom moom kon soxna Maam Busa yaay sëriñ Busa amoon na soxna Xari mum bokkal waaye sëriñ Balla Faali Jeng lañ ko joxoon ba muy jël la ko suñ borom moom su ko defee nag Maam Busa Touré mooy way juru sëriñ Busa ak soxna Bint waaw comme soxna Xari moom jot am ak njaboot waaw su ko defee waa kër sëriñ Busa nag mooy sëriñ Muudu Touré sëriñ Bàcci Touré sëriñ Busa Touré sëriñ Basiiru Touré sëriñ Maxtaar Touré sëriñ Abdou Touré soxna Asta Touré ma teel a nelaw ak sëriñ Moustapha ma teel a nelaw ak sëriñ ma xujja kon ñooñu ñooy waa kër sëriñ Busa Touré su ko defee nag Mbàkke Astu ci doomi Astu Gumba yi la bokk Mbàkke Astu nag moo jur ku ñuy wax soxna Busa Touré ak soxna Busa Kàdd ak soxna Njaxat soxna Busa Touré moo jur Moodu Busa Sill mi ne ci groupe bu sëti Muxtaar Umaane ak ku ñuy wax sëñ Balla Sill ak sëriñ Sill ak Moodu Kebe Sill ak Maxtaar Sill ak Njengte Sill bu dee Busa Kàdd nag amul ak njaboot doomi Mbàkke Astu la bu dee soxna Njaxat Touré nag ak njabootam mooy Ndey Sill ak Moomi Touré ak Moodu Sill ma teel a dem kon ñooñu ñooy waa kër Mbàkke Astu waaw kon daal Astu Gumba mi bokk ak Moodu Astu Jaxate ndey ak baay daal moom ay sëtam leer na naññi maam Astu Mbay Balla maam Anta Baraay moom Mor Astu Madu Xastu Mbàkke Xastu ñooñu leeral naa seeni njaboot leeral waale seeni sët waaw kon su ko defee nag ñu def nañ daan def rek ndax ñii tamit jotoon nañ leen a woy ci suñu xasida ga ñi tagg Maam Muxtaar Umaane xasida googu wayoon nañ leen ci moo tax ma wax la Moodu Astu Mbay njabootam wayoon naa ko ca marsiyaam ay doomam xaaral ma indiwaat ko ngir bur yàlla sëñ Moodu Astu Mbay doomi Maam Balla bàjjan Astu la njëkk a jël fa Tuure am na fa ay yaaram yu raw waa Tuure am na fa seexi Astu nag mooy taaw ba am fa Alhaaji Nduróona ak baayam ba am na fa seex Abdul Karim moo dëggu ak sëñ Abib Touré man maa leen bëgg ak seen jigéen ba soxna Ami Kolle caatloo fa Ahmadu Maraw ñay julli mu dem Cura ngeen jël fa xeetu baay ba bu sa surang la jël kookaay jaafuñ ba am na fa Maam Balla Touré ak sëñ Amsatu ak soxna Maam Busa Touré Maam Jaaratu
am na fa balla jatara wa faddaam ak soxna mbeen ma teel a dem fasaamaam alxaaji tureeg alxaaji seex tureeg sëriñ Sohaybu ñoo teel a dem ci seenu ndaw lañ nëbbu jëloon na soxna ami géy mu sëñ xisaa jigéen la woon ju yaatu mooy xayru nisaa xam na fa noddukat ba muudu maamun tuuti ma jël doomam ja jox ko ak can ku baax la woon moom muudu maamun tuure ku sedd la woon wurus la woon fa tuure ñun ñëpp a jooy keroog bisub demam ga ngir njariñam ngir baax ga ak mbetteel ga mu dellu jël maam feeti mbàkke sill bintu sëriñ maxtaar job bintu sëriñ maxtaar job be sill xam na fa sëñ dumbe wa soxna bintu ak jëtu mi jigéen la jooj du tontu amoon na alxaaji fàllu mbàkke daa teel a dem mooy doomi feeti mbàkke ma wax la nag ña faatu doon dawal bi yiw astu biram moo xam ñi faatu ci ndaw soxna xëri la taawloo tool naa faatu ak astu mbay sobal sa lampu niitu maam bu sa surang ba may lim njaboot ga saa xel ma fattu musli jàppal kooka ca ak ndawam la faatu wóor na yàlla moo teel a dem fa sama maam am balla day xami gay jigéen la joj dara naa roy du muudu maamul rek la am fa doomi astu mbay amoon na say xanaal xadim moor xastu maxtaar wa abdulaat te musta ñaxtu ci seenu ndaw lañ faatu fekk saa maam nañ woye woy jàng fa sun maam ibrahim bàyyi gës bu nag njaboot ga nii la wax ko sëriñ aboo wa astu yow biral ko ak soxna mbeen ak soxna may neel maam ami bul fàtte moomi maam mareema moo ñeme jàppal ma maam mbeen ñii dañooy njaboot ga yàlla na buur ba aara aar waa kër ga maam feeti xanta xëy na dem maddiina fa alxaaji seex ture moom maddiina feñ say xunaa xaalim ju mag ja siibal ak sun imam balla ture lan jiital ak sëriñ moodu xam na yàlla buur ba ak soxna mbeen fa njaareem mooy jigéen ba soxna njaxat daana dawal sëñ xamsatu ba ngoor xawa anta soxna tayratu muuru na xamsatu ba xëy fa mbàkke sëñ mbàkke jaxate ko amoon barke mu ngoor fa ami jaxate lii wér na soxna jaxate njaboot ga nii la leer na maam xastu mbay ñii dañooy sëtam ya anta baraay diglul ma wax la sët ya bu sa sill moo daagu nag jëm jaxate xam na fa ay yaaram yu mag bul fàtte xam na fa kër seex xamsatu al mujtaba njëkkeel muhammad doora teg al mujtaba xam na fa it muhammadu al muntaxa ak ahmadul xayri ñii ñooy bahru tuqaa astaaxayoon fa sëriñ mbay dëkkub longoor am na fa ahmadu daa teel a xëy buur bàyyi xabdu tuure jannatu jàmbaar la xaaral ma wax la doom yu góor ya nii la bàyyi xabdu tuure jannatu jàmbaar la xaaral ma wax la doom yu góor ya nii la sayxul xadim seex saalihum sëñ jiili ak mustapha wa ñaari seex ya boole wa sëriñ moor nel fallu leexi nel aboo abdul ahad wa mbàkke yi gaaya juboo jigéen ña amee teela faatu wéy na yàlla na tëraayam dekkee néegi janna fatture soxna waalo mam bu sagmati soxna aram wa soxna may duñ biddanti anta baraay ami busa ñii lan doy bàyyi xabdu ak njabootam ñoo xamuk may waaw soxna mbàkke doom ya muudu maamun waxari mbay waxaadi mbay dañoo gën ndax soxna moomi man dolli ndakaaru nday siise mooy taawam ba teel naa yooru seex siise cerno paap siise wa xasan siise sayna bu mëtti njaay ñii buleen weesi fatture ak njabootam xabdu mbaakol xabdu latif mooy turwa siiw na mbaakol jaaraama soxna afi nan si booru aas afi xabdu afi lafa giiru amoon na maamun teel na xëy fa yàlla jaaraama afi yaay sëtum mam balla daaru salaam la soxna anta daagu ba am fa mbeen xadi wa may duñ kekku gannaaw ba alxaaji sëriñ ja jël ko am ca ami waat naa ci yàlla way ko maam bu sa ture moo xëyoon fa lappe mooy doomi maddu xastu nañ fa sàppe baayam ba nag ba mbaaxaan ñëwee dëeru rabbi bi maa yasrahu lay jooru maam bu sa nag doom ya nii la tollu sëriñ bu sa mooy doom ja gaawal jàll ak soxna bintu ñoo di doomi maam bu sa jàppal ma jigéenu sëriñ bu sa madu xastu amoon na am soxna xëri ci jël njëlam la faatu nag teel a tëri madu xastu amoon na am soxna xëri ci jël njëlam la faatu nag teel a tëri sëñ balla faali jëng mii lan ko joxoon
buur yàlla nag dogal ba mooy kun fa yakkoon. sëñ Balla Faali Jeng mii lañ ko joxoon buur yàlla nag dogal ba mooy kun fa yakkoon. sëriñ Buso dinaa la wax ay doomam toogal na tekki ñii de ñooy njabootam. Moodu Ture wa bàccineel Basiiru Maxtaar Ture wa Abdulaat la ngooru. amoon na astoog Mustapha ma xujja ci seenu ndaw lañ faatu romb nit ña. maam Busa Ture doomi Mbàkke xastu ngir bàyyi ma rubba lañ ko jox moo wattu. maam Busa Ture doomi Mbàkke xastu ngir bàyyi ma rubba lañ ko jox moo wattu. am na fa Moodu Busa Balla Sill Sëriñ Sill wa Moodu Kebe Sill. bul fàtte Maxtaar seen jigéen ba njengta maam Busa doom ja nee ma soxna ñangta. njaxata jur Ndey Sill moomi Tuure wa Moodu Sill kookaa teela tëri. maam Busa gàdd bàyyiwul njaboot nag xam ngeen na yàlla dogal ba danoo mag. maam Busa gàdd bàyyiwul njaboot nag xam ngeen ne yàlla dogal ba danoo mag. kon fii lañu yemandi ci li aju ci astu gumba jaxate mi bokk ak muudu astu jaxate ndey ak baay. kon nag dese nañ kala jaxate ak mëti kaba jaxate. kon buñ del siwaatee dañ ñëw ci kala ak mëti kaba. kon xam ngeen ne asta Ture moom soxna Marema Ka ñeenti doom la am kër Masata Binta Dun. waaw muy astu gumba ak muudu astu jaxate ak mëti kaba ak kala. leeral nañ muudu astu tey jii lañ soog a jeexal astu gumba bu subaa nag ñu soog a ñëw ci mëti kaba ak kala. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen sëti Maam Maxtaar Umaane Touré ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. seen mbokk Bàcci Touré moom sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Balla moom sëriñ Abdullahi moom sëriñ Moodu Amina moom sëriñ Balla Xujja moom sëriñ Maxtaar Umaane. noo ngi jiital ci nuyoo bi sëriñ Balla Xujja xalifa Maam Maxtaar Umaane Touré. di nuyu bu baax nag sëriñ Abdou Latif ak sëriñ Ilimaan. ñu del siwaat ci sunu émission bi ñu tuddee ndogul Maam Maxtaar Umaane Jeng. te xam ngeen ne fan yi ñi ngi nekkoon ci waañu soxna Marema Ka ngir toggal Maam Maxtaar Umaane ndogu. soxna Marema Ka moomu waxoon nañ leen ak njabootam bi mu demee Touré ñam fa am. Asta Touré moomu nag nga xam ne moo ware woon Touré ñëw wàcc néewndu am fa astu gumbaak mati kabaak kala jaxate ak madu astu seen càmmiñ la. leeraloon nañ li aju ci madu astu jaxate leeraloon nañ tamit li aju ci astu gumba jaxate. kon daa mel ni ñaar rek moo ñu dese muy kala ak mati kaba. tey nag ñu bëgg a ñëw leeral mati kaba bu subaa ñu ñëw leeral kala. mati kaba nag sëriñ Cumbuleen Moor Yaasin Silla géejug mbaafal moom lañ ko joxoon moom mati kaba mu am ca sëñ Ibra Binta Silla ak soxna Coro Silla. soxna Coro Silla mii tamit moo demoon Tayba Njaañ te sëriñ Moor Xari Baami Silla moo ko yoroon. mu am fa maam sëriñ Coro Sill ak soxna Jobbe Sill ak soxna Kaba Sill. maam sëriñ Coro Sill nag ak njabootam mooy Abdul Ahad Sill. bu dee Kaba Sill nag ak njabootam mooy Bàcc Kaba ak Masayer Kaba. bu dee Jobbe Sill ak njabootam mooy Madun Silla ak Jeng Sill ak Mbay Silla ak soxna Silla. soxna Silla mii nag moo demoon Cura ngeen am fa soxna Jeng Surang. kon lii mooy li aju ci waa kër mati kaba. liñ joxoon sëriñ Moor Yaasin Silla lañ ko joxoon moom mati kaba mu am ca sëriñ Ibra Binta Silla ak soxna Coro Silla. soxna Coro Silla ñu jox ko sëriñ Moor Xari Baami Sill mu am ca maam sëriñ Coro Sill ak soxna Jobbe Sill ak Kaba Sill. maam sëriñ Coro Sill nag ak njabootam mooy Abdul Ahad Sill. Kaba Sill ak njabootam mooy Bàcc Kaba Masayer Kaba. Jobbe Sill ak njabootam mooy Madun Silla Jeng Silla Mbay Silla soxna Silla. soxna Silla mii nag moo demoon Cura ngeen am fa soxna Jeng Surang.
mu mel ni nag sunu xasida googu nga xam ne nii ci lan doon tagg maam Muxtaar Umaane jotoon nañ caaway njabootug Mati Kaba dañoo wax ne géejug mbaakol mamar ma yaasin silla sëriñ cumbuleen kii raw na góori silla moo xëy fa mew ndu jekki nag fa rumba ñu jox ko sunu maam ja Mati Kaba Seex Ibra Binta Silla la fa am wa jigéenam mooy coro silla gétti na ak maasam soxna cora xëyoon fa tay ba sill ca sëriñ moor xëri baami sill am na fa maam sëriñ coro wa jobbe ak kaba sill gaayu baax ta sàppe sëriñ coraay di bàyyi seexi abdulaat xéewal na sax fa ñoom ci barkeb abdulaat kabaadiyaa yi bàcc ak sëñ masayer yàlla na ay xéewal yu doy di xëy di riir ngir jobbee jur sëriñ madun silla jeng silla mbay wa soxna silla moo xëyoon dem fa curangeen am na fa soxna surang fa curangeen am na fa soxna jeng surang fa curangeen am na fa soxna jeng surang fa curangeen kon mën nañoo yem fii li aju ci Mati Kaba jaxate mi bokk ak astu gumba jaxate ak modu astu jaxate ndey ak baay su ko defee nag bu subaa insha allah ñu soog a ñëw ci kala jaxate insha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen sëti maam Maxtaar Umaane Touré noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare seen mbokk la Bàcci Touré moom sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Balla moom sëriñ Abdullahi moom sëriñ Moodu Amina moom sëriñ Balla Xujja moom sëriñ Muxtaar Umaane ñoo ngi nuyu sëriñ Balla Xujja xalifa maam Maxtaar Umaane Touré di nuyu sëriñ Abdulatif ak sëriñ Elimaan ñu dellusiwaat ci sunu émission bi ñu tuddee ndogul maam Muxtaar Umaane Jeng te fan yi ñu nekkoon ci waañu soxna Mareema Ka di fa toggal maam Muxtaar Umaane ndogu mu mel ni fan yi ku ñu toppoon ñoo ngi woon ci njabootuk Asta Touré moom soxna Mareema Ka ba leeraloon astu gumba jaxate leeraloon nañ ko bam leer ba leeraloon Mati Kaba bam leer tey nag ñu fas yéene ñëw leeral kala jaxate ndax xam nga ne Moodu astu jaxate la njëkk a leeral ak njabootam bi Moodu astu jaxate jeexee nag ñu leeral astu gumba biñ leeralee astu gumba ba noppi tamit ñu leeral Mati Kaba kon tey nag dañuy ñëw leeral kala jaxate nag ak doomam ñaar ñii rek lañ ci xam muy Asta Baraan ak Moussa Touré Asta Baraan nag moo jur soxna Busa Touré ak soxna Xadi Touré xam ngeen ne soxna Xadi Touré mii nangoo naa ci làmmiñu sëriñ Bàcci Touré moom bàyyi sëriñ Busa mu ne sëriñ Saalihu Mbàkke moom sëriñ Tuubaa moo ko waxoon ne ko xamoon nga sa maam Xadi Touré mu ne ko déedéet mu ne ko mook sa maam Busa Touré kat ñoo bokk soxna Asta Baraan waaye moom dañ ko joxoon sëriñ Balla Faali Jeeng bi muy jël la ko sun borom moom kon soxna Xadi Touré mii jotu fee bàyyi njaboot bu dee soxna Busa Touré nag moo fi bàyyi sëriñ Busa ak soxna Binti sëriñ Busa nag mooy woy juru sëriñ Moodu Touré ak sëriñ Bàcci Touré moom bàyyi sëriñ Busa ak sëriñ Basiiru ak sëriñ Maxtaar ak sëriñ Abdou Touré amoon na nag ak ay doom yoo xam ne dañoo faatu muy ku mel ni Moustapha bi ñu tuddee woon Baye Moustapha Touré Kaolack ak Maxujja ak ku ñuy wax Astu ñooñu moom bàyyi ko nañ fi waaye bu dee Bintu tamit nga xam ne mook sëriñ Busa bokk mooy woy juru Baara Jaxate ak Joor Jaxate mi sëriñ Muudu Xëyri Jaxate yaroon ak sëriñ Saaliw Jaxate ak sëriñ Daam Jaxate waaye bu dee sëriñ Moussa Touré mi nga xam ne mook Asta Baraana bokk kala jaxate moo jur maam raatu mi jur soxna Fat Touré yaay bàcc Touréem sëriñ Buso kon lii mooy li aju ci kala jaxate waaw kala jaxate daal noonu la demee kala jaxate daal Asta Baraan la am ak Moussa Touré Asta Baraan moo jur soxna Buso Touré ak soxna Xadi soxna Buso bàyyiwu fi ak njaboot
soxna Xadi bàyyiwu fi ak njaboot soxna Busa jur sëriñ Busa ak bintee jur Baare Jaxate ak Joor Jaxate ñu Moodu Xayri yoroon ak Saaliw Jaxate ak Daam Jaxate sëriñ Busa tamit mooy bàyyu sëriñ Moodu Touré ak sëriñ Bàcc ak sëriñ Basiiru ak sëriñ Maxtaar ak sëriñ Abdou Touré su ko defee tamit Moussa Touré mais bokk ak Asta Baraan tamit moo jur Maam Raatu mi jur soxna Fat Touré yaay Bàcc Touré sëriñ Busa waaw kon nag su ko defee njabootu kala nag jotoon nañ koo way ci suñu xasida gi ñuy tagg Maam Muxtaar Umaane ndax dañoo waxoon ne sun maam ja kalla doomi Xasta Touré tey jii ma way doomam ya sant Touré Moussa Touré mooy doom ja neel Asta Baraan doomam ja doy na kiimaan doom ja xadi kooka mooy kafaatu ca ba muy jël mii mbir rëy te yaatu sëñ Balla Faali ko jëloon ngir yaakaar sëñ Balla Faali jën ku ñàkk bàkkaar Asta Baraan moo yaayi soxna Maam Busa xaaral ma wax la doomi soxna Maam Busa sëriñ Busa mooy doom ja agwa binti xëyoon jëm jaxate di santi am na fa Baara Jaxate Joor Jaxate joor lan joxoon Ahmadu Xayri Jaxate am na fa Saaliw Jaxate ak sëriñ Daam yàlla na ñu xam lu kawe lool fa seen maam sëriñ Busa njaboot ga nang ko wëri way naa ko it fa mëddu Xastu Tuure Asta Baraan sëriñ Musa càmmiñ la Muusa Touré Asta Baraan sëriñ Musa càmmiñ la Muusa Touré turam wa xam na yàlla Muusa Touré turam wa xam na yàlla Asta Baraan sëriñ Musa càmmiñ la Asta Baraan sëriñ Musa càmmiñ la Muusa Touré turam wa xam na yàlla Muusa Touré di bàyyi soxna Raato maam soxna Raatu doom ja soxna Faatu maam soxna Faatu ndeyi Seex Masamba bàcci Turéem sëriñ Busa Masamba maam soxna Kalla ñii de ñooy njaboot ga ñooy sët yu baax ya doon nu mbër ma kooka kon mën nañu yem ak li fii ci soxna Kalla Jaxate insha allah kon nag bu subaa jàmm danañ ñëw ci doomi soxna Anta Ndaan Jeng kon suba daa mel ni ci waañu Anta Ndaan Jeng la ñuy dugg ndax danañ ñëw ci Balla Mbijeen ndax maam Balla Anta Ndaan Jeng moom li aju ci moom lépp leeral nañ ko waaw maam Balla Anta Ndaan Jeng daal moom leeral nañ ak njabootam ak i sëtam kon léegi bu subaa dañuy xëy dugg ci Balla Mbijeen insha allah buñ jeexalee Balla Mbijeen tamit ñu dugg ci Faa Penda Anta Ndaan Jeng ndax Balla Anta Ndaan la ak Balla Mbijeen ak Faa Penda Anta Ndaan Jeng ñett ñooy ñoo bokk ndey ak baay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen sëti Maam Muxtaar Umaane Touré seen mbokk la Bàcci Touré moom sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Balla moom sëriñ Abdullahi moom sëriñ Moodu Amina moom sëriñ Balla Xuja moom sëriñ Muxtaar Umaane Touré ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ Balla Xuja xalifa Maam Muxtaar Umaane Touré di nuyu sëriñ Abdou Latif ak sëriñ Ilimaan ñu del siwaat ci sunu émission bi ñu tuddee ndogul Maam Muxtaar Umaane Jeng waaye xam ngeen ne fen yi ñi ngi nekkoon ci waañu soxna Mareema Ka ndax xam ngeen ne ci waañu Umaane Jeng lañ nekkoon toggal Maam Muxtaar Umaane ndogu ban jógee ci waañu Umaane Jeng ñu ñëw ci waañu Anta Ndaan Jeng xam ngeen ne Anta Ndaan Jeng moomu biñ jógee ci aw waañam tamit lañ dugg ci waañu soxna Mareema Ka waaye tey jii tamit dañuy duggaat ci waañu Anta Ndaan Jeng ndax li ko waral mooy comme soxna Anta Ndaan Jeng moom la Muxtaar Umaane njëkk a dëkkoo kon ak njabootam moom la ñuy njëkk a indi suñ noppee ci njabootu Anta Ndaan Jeng nag ñu xoolaat jan doomi Muxtaar Umaane moo ci war a topp ñu taftalee ko daal ñu taftalee ko comme ni ko mag ñi taftale woon ndax mag ñi ñaari seenu mbind Anta Ndaan Jeng la ñuy njëkkee ndax moom la Muxtaar Umaane njëkk a yor waaw mu mel ne li aji ci Balla Anta Ndaan moom leeral nañ ko ba fi ñëpp xam moom li aji ci Balla Anta Ndaan leeral nañ ko ba fi ñëpp xam waaw
waaye Balla Anta Ndaan nag dafa am ñaar ñu mu bokkal ndey ak baay ñu koy wax Balla Mbijjeen ak Faa Penda Anta Ndaan. Balla Mbijjeen ak Faa Penda Anta Ndaan. Faa Penda Anta Ndaan moom dinañ ci ñëw incha allah kon tey dañoo bëgg a ñëw ci Balla Mbijjeen kon tey ci waañu soxna Anta Ndaan Jeng ci la fas yéene dugg ñu toggal maam Muxtaar Umaane ndogu kon nag dañoo bëgg a ñëw ci dugg ci waañu soxna Anta Ndaan Jeng ngir toggal maam Muxtaar Umaane ndogu su ko defee nag ñu ñëw ci Balla Mbijjeen. Balla Mbijjeen nag daa mel ni ak njabootam xawoon nañoo lënt waaye nag léegi moom ak njabootam leer na ku ñu topp tey ak suba waaw ku ñu topp tey jii ak suba lu bare dana leer ci njabootu Balla Mbijjeen insha allahu taala ndax dafa mel ni bu njëkk ci gëstu bu njëkk bi moom dañoo jàppoon ne Balla Mbijjeen ay sëtam soriwuñ waaye ndekete yoo ay sëtam moom masha allah kenn ëpp ko ay sët waaw am na suñu borom dafa na ko sët yu barkeel xaj na nag sëti Balla Mbijjeen yi feeñ ba nit ñi xam leen xam gu leer naa ñooñu moom ci jigéen lañ soqi koo waaw ci jigéen lañ soqi koo waaye xaj na ñi soqi koo ci góor moom xaj na danañ continuer gëstu bi waaye bu ñu continuer gëstu bi xaj na ñooñu danañ leen xam insha allahu daal Balla Mbijjeen moom li aju ci moom insha allah ñi ngi am yaakaar na moom lépp dana leer nañu moom insha allahu taala loolu moom am nañ ci yaakaar bu baax waaw su ko defee nag Balla Mbijjeen mii nga xam ne ni doom la ci Muxtaar Umaane di doom ci Anta Ndaan Jeng moo jur ku ñu wax Matar Asta Cissé ak Mademba Anta Fari waaw Matar Asta Cissé mii nag ak Mademba Anta Fari xew-xew bu rëy xewoon na ci seen diggante ñoom ñaar xam naa saytaane daal moom moo bari doole xañ ne xew-xew bii comme mag ñi daanañ ko waxtaane bind ko tamit kon yaakaar naa du aay ñu waxtaane ko tamit yaakaar naa wàññiwu dara waaw mu mel ni ñoom ñaar ñii am na xew-xew bu rëy bu doxoon ci seen diggante ndax ñoom ñaar ñii wax nañ ne jàppante woon nañ ba ñoom ñaar ñooñu ñu rayante muy Matar Asta Cissé ak Mademba Anta Fari Matar Asta Cissé nag mu jotu fee bàyyi doom waaye Mademba Anta Fari moo fi bàyyi doom waaw kon looloo tax nag ci mbindum Sëriñ Busa Ture da caa bind ne ñoom ñaar ñi ñoo biijoo woon waaw nga xam ne ñoom ñaar ñi daal ñoo amoon histoire bu rëy ba suñ borom moom leen ci benn bis te la waral suñ borom moom leen ci benn bis tamit seen histoire boobu moo ko waraloon muy Matar Asta Cissé ak Mademba Anta Fari waaw Matar Asta Cissé nag moom bàyyiwu fi doom moom amul doom sax moom nekkul ne dañoo xamul ak njabootam waaye amul doom ndax Sëriñ Busa Ture loolu la bind def na Matar Asta Cissé moom bàyyiwu fi njaboot amul doom kon Mademba Anta Fari rek moo fi bàyyi doom su ko defee nag Mademba Anta Fari nii nga xam ne moo fi bàyyi doom moo jur ku ñuy wax Fatimata Njoora ak Balla Penda ak Madu Xëri ak Maxujja Alima ak Moor Alima ak Fatimata Touré waaw Fatimata Touré waaw kon Mademba Anta Fari nii moo jur Fatimata Njoora Touré ak Balla Penda ak Madu Xëri Touré ak Maxujja Alima ak Moor Alima ak Fatimata ak Fati Moor Touré ak Fatimata ak Fati Moor Touré ñooy waa kër ñooy waa kër Mademba Anta Fari kon Mademba Anta Fari pour nga mën cee sëtoo ci wàllu góor moom pour nga mën a sëtu ci Balla Mbijjeen moom faaw nga jaar ko ci Mademba Anta Fari ndax Balla Mbijjeen ñaari doom dong la fi bàyyi muy Matar Asta Cissé ak Mademba Anta Fari waaw te Mademba Anta Fari moom moo jur ñi moom waaw su ko defee nag Mademba Anta Fari nii moo yoroon soxna Joor Jeng waaw loolu nag ci mbindum Sëriñ Abdoulahi Jaxate lañ ko toxalee waaw Sëriñ Abdoulahi nee na bi nga xamee ni nii soxna Joor Jeng faatu na bi nga xamee ne Mademba Anta Fari faatu na nee na maam Mbondo Asta ci jëmmi boppam moo doon soxna sa ñuy wax soxna Joor Jeng waaw soxnaam sa ñuy wax soxna Joor Jeng xam nga Mademba Anta Fari bi mu yoree Joor Jeng da caa am Fatimata Njoora
waaw da ca am Fatimata Njooro la ca am waaw léegi nag mu faatu maam Mbondo Asta doonu soxna Joor Jeng bi mu doonee soxna Joor Jeng nag mu am ca maam Faati Njoora mu am ca Balla Njoora moom Mbondo Asta mu am ca Balla Njoora ak Ndumbe Njoora ak Kujja Njoora waaw maanaam maam Mbondo Asta bi mu doonee soxna Joor Jeng ci Mademba Anta Fari bi mu doonee soxna Joor Jeng ci Mademba Anta Fari da caa am Balla Njoora ak Ndumbe Njoora ak Kujja Njoora xam nga Balla Njoora moom mooy waa kër Mademba waaw moo jur Maxtaar Mareema ak Masamba Mareema ak ba Demba Mareema ak suñu lépp Balla Paate ñooñu ak Mareema yooyu Balla Njoora leen jur xam nga Ndumbe Njoora moom waxtaane woon naa ak bokkam ca Tayba waaw xam ngeen ne moo demoon Tayba moom waaw kon ñooñu bi soxna Joor Jeng bi mu demee kër Mbondo Asta ñooñu la ca am waaw léegi nag Fatimata Njoora mii nga xam ne nii doomi jiitle la ca kër Mbondo Asta ndax xam nga comme Fatimata Njoora mii bi baayam làqoo yaayam dañ ko jox Mbondo Asta Fatimata Njoora mii nag bi mu demee ba ta dem kër nag Madun Ramata moom ma dem ba xujja lañ ko jox kon nag yaa ngi gis sëti Balla Mbijeen yi ma la doon wax ne mi ngi leer waaw Fatimata Njoora moom ma dem ba Anta Fari moom Balla Mbijeen waaw bi mu demee ba mata dem kër dañ koo jox Madun Ramata lañ ko jox waaw Madun Ramata lañ ko jox lii nag yëpp ay lu wér a wér la ndax mag ñee ñu ko wax waaw xam na sax ma leeral tuuti ndax xam nga loolu sëriñ Xaadim si la di faral di wax na nit ñi dañoo war a xam ab néeg ndax ab néeg boo ko xamul rek ak bokk moom suñ borom mën na laa dimbale doo ko xam ndax fi ne lii li tax mu leer néeg bee ko waral ndax fi ne nii li tax néeg bi leer li tax ni am néeg mën a leeral ak bokk te ab néeg dong moo mën a leeral ak bokk te ab néeg tamit moo mën a teqale ak bokk ak am néeg tamit moo mën a fekk ñu nu boole mu ñëw teqale leen loolu néeg moo ko man meen moo ko man moo tax mag ñi ñu fonkoon meen loolu ñun gone yi war nañ koo gën a fonkaat ndax fi de mbokk guris gii bu doonu doon néeg bi kon mbokk gi mën naa bañ a leer waaw waaye ab néeg moo ko leeral waaw néeg bi ni mu ko leeralee nag xam nga bàjjen Jóoba binti Fatimata Njoora mii ab néegam da koo jàng yónnee ñu ko sëñ Abdou Latif Touré mii jiite groupe Sëti Muxtaar Omaane tamit néegu Joor Jeng maamam soxna Aminta Touré da ka daan wax muy dégg waaw nga xam ne léegi ni bàjjen Jóoba di jàngee néeg bi ak maam Aminta Touré bi nga xam ne mooy maami Cheikh Abdou Latif ni mu daan jàngee néeg bi benn jàngin la waaw benn jàngin la nga xam ne kon da lay wóor ne kon soxna Joor Jeng xam nga soxna Joor Jeng moom sëñ Abdoulahi moo bind ne bi ma Demba Anta Fari faatoo dañ koo yutu Mbondo Asta waaw loolu mu sëñ Abdoulahi ko bind waaw léegi nag soxna Joor Jeng moomu nag néeg ba nag sëñ Abdou Latif Touré bi ñuy jiite groupe bi mokkal na ko ndax da ko daan dégg ci maamam waaw léegi nag kon nag léegi Fatimata Njoora mii nga xam ne nii nag doomi jiit la ci kër Mbondo Asta nag ab néegam tamit bàjjen Jóoba mokkal na ko ndax da koo doon ci ay baayam doon ko ci maamam waaw ndax li ko waral binti Fatimata Njoora moom mooy maamam mooy maamam ak ma demba Fatimata Njoora ñooy maam yi bàjjen Jóoba loolu incha allah danañ ci agsi ku ñu topp ci Balla Mbijeen mbokk googu danañ ko leeral ba mu leer kon léegi moo waral Fatimata Njoora mi nga xam ne doomi jiit la ca kër Mbondo Asta bi mu demee ba mata dem kër nag ñu daal koy yut Madun Ramata moom ma dem ba xujja Madun Ramata moom ma dem ba xujja moom Maxtaar Umaane lañ ko jox waaw ban ko joxee nag mu am ca xayaar Fatimata Njoora binti Fatimata Njoora ma dem ba Fatimata Njoora ak Balla Fatimata Njoora waaw nii la mbir mi demee waaw kon su ko defee jàpp naa ne fii des na ci mën a taxawlu kon léegi buñ jël si waatee dañuy gën a xóotalaat sunu gëstu jëmale ko ci njabootu Moor Alimaak ma xujja Alimaak Fatimataar ñoom ñooñu ba xam fan lañ demoon waaw waaye buñ jël si waatee suba moom danañ ñëw ci Fatimata Njoora moom Moor Alima moom ma Demba Anta Fari moom Balla Mbijeen waaw Fatimata Njoora moomu nag ay sëtam bu subaa incha allah danañ ñëw leeral ko ndax ay sëtam ci sëti Balla Mbijeen ni lañ bokk
waaw su ko defee xañ na nag am na lu ñu war a wérluwaat ca kanam muy ñëw ma xujja alima ak Mor alima ñii seenu njaboot moom ñi ngi càqame waaye foofu tamit maa ngi koy def ab gëstu bu yaatoo yaatu insha allahu lépp dana leer kon Balla Mbijeen moom insha allahu li aju ci moom insha allahu dana leer comme ni sëti Muxtaar Umaane yi comme ni doomi Muxtaar Umaane yi seenu njaboot leeree kon Balla Mbijeen mi ak njabootam dana leeree noonu kon su ko defee suñu xasida ga nga xam ne nii ci laa doon tagg Muxtaar Umaane wayoon naa ca Balla Mbijeen ndax damaa waxoon ne Balla Mbijeen doomam janee ma Muxtaar moo yoroon asta siise am ca Mattaar Balla Mbijeen moo jur ma demba anta fëri tur wa anta ma demba mii doomam janee ma Fatima te njoora tuure maam Fatima ma demba mii ma Mattaar asta siise yàlla na buur ba bañ leen a siise seytaane xëy jaxase woon seen xol ya dañoo rayante xànd dem fa sëg ya ma demba anta yoroon soxna Joor Jeng mooy baayu Balla pend nee ma kuy mag ma xujja mii ñu dolli tur wa alima wa modu xëri nee ma moor neel alima ak ñetti Faatiya ma dembaay seen baay Fatimataar wa Faati moor mooy seen baay ak Fatimata Njoora ndey ja Joor Jeng mam mbond xastaa doon nu soxna Joor Jeng waaw mu am ca Balla Njoora ndumbe Njoora mu am ca sunu maam ja xujja Njoora maam Faati Njoora Demba Anta Fëri moom lañ joxoon Madun Ramata Touré Madun Ramata doomi Demba Xujja Muxtaar Umaane baay ja Demba Xujja Muxtaar Umaane baay ja Madun Ramata mii lañ joxoon Faati Njoora mu am ca sunu maam Demba Faati Joora wa sunu maam Xayaar wa Balla Touré wa binti Fatimata Njoora Touré kon mën nañoo yemale fii ba subaak jàmm insha allah bu ñëwee nag ñu soog a ñëw ci waa kër Fatimata Njoora moom ma Demba Anta Fari moom Balla Mbijeen moom Muxtaar Umaane. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen sëti maam Muxtaar Umaane Touré noo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare seen mbokk la Bàcci Touré moom sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Balla moom sëriñ Abdullahi moom sëriñ Moodu Amina moom sëriñ Balla Xujja moom sëriñ Muxtaar Umaane noo ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ Balla Xujja Touré xalifa maam Muxtaar Umaane Touré di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sëriñ Abdou Latif ak sëriñ Ilimaan ñu dellusiwaat ci sunu émission bii ñu tuddee ndogul maam Muxtaar Umaane Jeng te ñu nekkoon ci waañu soxna Anta Ndaan Jeng ngir toggal maam Muxtaar Umaane ndogu waaye ñu nekkoon ci doomam ja ñuy wax nag Balla Mbijeen moomu nag ñu bari dañoo jàppoon ne nag amul njabootam xamuñu ñu ca sëtoo yàgg dañ koo laaj ci groupe bi waaye loolu Sëriñ Tuubaa di wax naan ku yàgg ci buntu di fëgg bu yàggee rek nga tàbbi suñu borom ci ndimbalam ak ci xéewalam moo ñu niital njabootu Balla Mbijeen ba insha allahu lépp dana leer ndekete yoo bañ koy laaj ci groupe bi sax moom Balla Mbijeen ndeke boobu ak njabootam moom ñu ngi fees dell ci groupe bi waaye kenn mënta xam rek danga ca sëtoo waaw boo mel ni ñëwoon nañ démb ci ñaar ña nga xam ne nii moom la fi Balla Mbijeen bàyyi woon te xam ngeen ne ñaar ñooñu waxoon nañ la ca xew du jar ñu ci jaaraat waaye ma Demba Anta Fari mii tamit leeraloon nañ leen ne moo jur Fatimata Njoora mii nga xam ne nii Madun Ramata moo ko yoroon moom ma Demba Xujja moom Muxtaar Umaane bam ja amee tamit doomam ji ñuy wax Fatimata Njoora moomee tamit waxoon naa leen démb na leen moo jur ma Demba Fatimata Njoora ak Xayaar Fatimata Njoora ak Balla Fatimata Njoora ak Bintu Fatimata Njoora ñooñu ñëpp ay sëti Balla Mbijeen lañ waaw waaye tamit ay sëti ma Demba Xujja lañ waaye comme ma Demba Xujja taxuñoo jóg tey Balla Mbijeen moo nu tax a jóg kon Fatimata Njoora mi di doomi ma Demba Anta Fari moom Balla Mbijeen moom Muxtaar Umaane wax nañ leen ne moo jur ma Demba Fatimata Njoora Xayaar Fatimata Njoora Balla Fatimata Njoora Bintu Fatimata Njoora
waxoon nañ leen démb nag ne leen Joor Jeng di yaayi Fatimata Njoora mii maam Mbondo Asta moo ko doon woon am ca Balla Njoora ak Ndumbe Njoora ak Xuja Njoora loolu tamit waxoon nañ leen ko démb ngeen bañ koo fàtte. kon dañuy ñëw tey ci njabootuk binti Fatimata Njoora buñ paree ñu teg ci njabootuk ma Demba Fatimata Njoora xam naa ñoom ñaar sax duñ ko mën a jeexal tey waaw duñ ko mën a jeexal tey waaye ñu tàmbali ci njabootuk binti Fatimata Njoora ak njabootuk ma Demba Fatimata Njoora ñu jël ñaar ñooñu su ko defee mu des xayaar Fatimata Njoora ak Balla Fatimata Njoora boobaa ñoom ñaar ñooy des. kon dañuy ñëw ci njabootuk binti Fatimata Njoora moo jur ku ñuy wax soxna Xari Samba Jóob ak ku ñuy wax soxna Faa Xuja Jóob ñoom deqale la demoon kër moom binti Fatimata Njoora am fa soxna Xari Samba Jóob ak soxna Faa Xuja Jóob. soxna Xari Samba Jóob nag ñu indi ko lappe jox ko sëriñ Maxtaar Maram mi bokk ak sama maam Abdoulahi nday ak baay moom lañ ko jox. mu am ca sëriñ lappe Modou Xari Samba Jóob ñu ko daan wax sëriñ lappe Modou Xari Samba ak soxna Maram Jaxate ñaar ñooñu la soxna Xari Samba Jóob am kër maam Maxtaar Maram. bu dee soxna Faa Xuja Jóob nag moom tamit moo demoon Tayba am fa sëriñ Bamba Faa Xuja ak Masayer Faa Xuja ak soxna Xadi Sill. kon ñooñu ñooy waa kër soxna Faa Xuja Jóob. wax naa la tamit waa kër Xari Samba Jóob. kon bintu Fatimata Njoora moom Madun Ramata moom Balla Mbijeen moom Maxtaar Umaane Touré ñaari doom rek lañ ko xamal. waaw moom bintu moomu muy soxna Xari Samba Jóob ak soxna Faa Xuja Jóob. soxna Xari Samba moo dem lappe am fa sëriñ lappe Modou Xari Samba ak soxna Maram Jaxate seenub jigéen. sëriñ Bamba Faa Xuja sëriñ soxna Faa Xuja Jóob moo dem Tayba am fa sëriñ Bamba Faa Xuja ak Maseer Faa Xuja ak soxna Xadi Sill. waaw bu dee waa kër nag ma Demba Fatimata Njoora moom soxna Fatimata Njoora moom ma Demba Anta Fari moom Balla Mbijeen moom Maxtaar Umaane Touré moo jur ku ñuy wax Madu Kaba ak Anta Touré. waaw Madu Kaba mii nag moo jur ma Demba Touré xayaar Touré daam ma jigéen Njaay Touré Njama Touré soxna Jaxate Touré soxna Anta Touré Xari Njaay Touré Bintu Touré Faati Touré. kon bu subaa jàmm dañuy ñëw nag xëccal leen njaboot gi ba mu gën a jege. waaw ndax tey kon ñi ngi yem ci ne Madu Kaba daal moo jur ma Demba Touré ak xayaar Touré ak daam ma jigéen Njaay Touré ak Njama Touré ak soxna Jaxate Touré ak Xari Njaay Touré ak Bintu Touré ak Faati Touré. Madu Kaba tamit am na ab jigéen bu mu bokkal ñu koy wax Anta Touré. incha allah moom tamit dana ñëw ci ak njabootam. kon su ko defee daal bu subaak jàmm incha allah fii la ñuy yamandi bu subaak jàmm ñu xëccal leen lii nag ba mu gën a jege. incha allah ndem som na yàlla. waaw su ko defee nag suñu xasida ga doon tagg maam Moxtaar Umaane tamit wayoon nañ ca njabootuk Fatimata Njoora mii. wayoon nañ ca tamit njabootuk ma Demba Fatimata Njoora. Fatimata Njoora ma Demba Anta Fari Balla Mbijeen Maxtaar Umaane Touré. kon dañoo waxoon ci sun xasida ga ne sun maam ja bint Fatimata Njoore mooy maami sëñ lappe mëddu Touré. maam bintu doom ya nang ko jàpp nii la maam Xari Samba Jóob doomam ja mag la ak soxna Faa Xujja ma demoon Tayba ñii ñooy njabootu bintu fonkal néeg ba. maam Xari Samba moo ñëwoon fa lappe am na fa ñaar ñu jëra wër di sàppe sëñ lappe Moddu Xari Samba Jóoba moom la fa am wa maam Mareem jigéen baa. Faa Xujja mee demoon fa Tayba boob fa am na fa ay yaaram yu raw waa koofa. Seex Bamba Faa Xujja mu siiw ma fóore ak Maseer Faa Xujja Jóob ñoo biire ak seen jigéen ba Xadi Sill Tayba ñii xëy waa kër Faa Xujja Jóob fa Tayba. ma Demba Fatimata Njoora doom ya nii la nu doy man bàcc xam naa tur ya. Madu Kaba mooy doom ja xam na yàlla ak Anta Touré jàppal doom ya nii la. Madu Kaba mooy doom ja xam na yàlla ak Anta Touré jàppal doom ya nii la.
Madu Kaba doomam ya nii la toll ma demba ak xayaar te gaawal jàll daam ma jigéen soxna njama bul fàtte ak xëri njaay ak anta soxna jaxate ak binti mi ak kañu naa faati ture ñii xëy jigéen ñaak góore yéen bu leen xare ñii xëy jigéen ñaak góor ñe yéen bu leen xare kon mën nañu yemandi fii bu subaak jàmm fi ñu yemoon rek ñu continuer jàll insha allahu taala ndem soob na yàlla. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen sëti Maam Maxtaar Omaane Touré seen mbokk la Bàcci Touré moom sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Balla moom sëriñ Abdullahi moom sëriñ Moodu Amina moom sëriñ Balla Xujja moom sëriñ Muxtaar Omaane noo ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ Balla Xujja xalifa Maam Maxtaar Omaane Touré waaye noo ngi nuyu bu baax nag sëriñ Abdou Latif ak sëriñ Ilimaan ñu del si waat ci sunu émission bi ñu tuddee ndogul Maam Maxtaar Omaane Dieng ñu nekkoon ci waañu soxna Anta Ndaan Dieng ndax li tax ñu nekk ci waañu soxna Anta Ndaan Dieng mooy Anta Ndaan Dieng moo jur Balla Mbijeen te Balla Mbijeen moo jur Fatimata Njoora te Fatimata Njoora mii nag moom la ñuy waxtaane ak njabootam kon looloo tax ñu dugg ci waañu soxna Anta Ndaan Dieng ngir toggal Maam Maxtaar Omaane ndogu kon dañuy dellusiwaat ci fi ñu yemoon démb nag bi ñu lim waa kër Bintu Fatimata Njoora dañoo waxoon xari Samba Diop ak soxna Faaxuja Diop waaye amoon nañ càmmiñ lu tudd Masamba Bint xam ngeen ne Masamba Bint moomu nag moo jur ku ñu wax Bintu Diop mi jur soxna Musli Loo yaayu sëriñ Ilimaan Touré kon sëriñ Ilimaan mii moom tamit ci sëti Balla Mbijeen yi la bokk su ko defee démb tamit bi ñuy lim ba agsi ci doomi Anta Touré yi nga xam ne nii ma demba Fatimata Njoora moo ko jur Anta Touré moomu jotuñu woon a indaale ak njabootam su ko defee Anta Touré moomu ñii ñooy ak njabootam maanaam Anta Touré moom ma demba Fatimata Njoora moom soxna Fatimata Njoora moom ma demba Anta Fari moom Balla Mbijeen moo jur ku ñuy wax sëriñ Anta ak Aminta Fall Touré ak soxna Fall Touré ak maam Ja Touré sëriñ Anta nag moo jur daam Faati Touré soxna Fall Touré moo jur Astu Gajaga Aminta Fall moo jur sëriñ Abdou Gay ak Xadi Gay bu dee doomi maam Ja Touré nag mooy Seex Jeng ak soxna Jeng kon su ko defee démb dañoo leeraloon rek ma dem ba Fatimata Njoora ak njabootam te jotuñu woon a ñëw ci sët yi kon su ko defee tey dañuy dugg ci sët yi jotuñu woon a agsi ci sët yi waaw su ko defee kon ma dem ba Touré moom Muudu Kaba moom ma dem ba Fatimata Njoora moom ma dem ba Anta Fari moom Balla Mbijeen ma dem ba Touré moomu moo jur ku ñu wax Madu Kaba ak sëñ Malick Touré ak sëriñ Baara Touré ak soxna Fat Touré ak soxna Ndey Touré ñu ñëw ci waa kër Anta Touré moom sëriñ Madu Kaba moom ma dem ba Fatimata Njoora moom Fatimata Njoora moom ma dem ba Anta Fari moom Balla Mbijeen moom Maxtaar Omaane moo jur ku ñu wax mu Mbeen Touré ak Sooda Touré ñu ñëw ci waa kër Xayaar Touré moom Madu Kaba moom ma dem ba Fatimata Njoora moom Fatimata Njoora moom ma dem ba Anta Fari moom Balla Mbijeen moom Maxtaar Omaane moo jur Seex Touré ak maam Faati Touré ñu ñëw ci waa kër Daam ma jigéen Njaay moom Madu Kaba moom ma dem ba Fatimata Njoora moom Fatimata Njoora moom ma dem ba Anta Fari boobu Balla Mbijeen moom Maxtaar Omaane mooy woy juru sëriñ ma Xuja Touré sëñ Sang Touré sëñ Abdou Latif Madu Kaba Xayaar Touré ma dem ba Touré Lappe soxna Njaxat Touré Bambi Touré soxna Ndey Touré soxna Baali Touré ñooñu ñooy waa kër sëriñ Dàmba jigéen ñu ñëw ci waa kër soxna Njama Touré moom sëñ Muudu Kaba moom ma dem ba Fatimata Njoora moom Fatimata Njoora moom Balla Mbijeen moom Maxtaar Omaane moo jur ku ñu wax Seex Njama ak soxna Mati ñu ñëw ci waa kër soxna Jaxate Touré moom sëriñ Madu Kaba moom ma dem ba Fatimata Njoora moom Fatimata Njoora
moom Balla moom ma Demba Anta Fari moom Balla Mbijjeen moom Maxtaar Umaane soxna Jaxate mi moom lañ joxoon sëriñ Balla Yaasin mu am ca Baay Cerno Touré Baay Sëriñ Lappe Touré Baay Alxaaji Touré ak bàjjen Jóoba ak bàjjen Gaas ak bàjjen Joobe ak bàjjen Ami bàjjen Joobe nag mooy wuy juru Bintu Joobe ak sëñ Moodu Joobe ñoom ñu ñëw ci waa kër Xayaar Touré moom Bintu Fatimata Njoora moom ma Demba Fatimata Njoora moom Fatimata Njoora moom ma Demba Anta Fari moom Balla Mbijjeen moom Maxtaar Umaane moo jur sëriñ Seex Ja ñu ñëw ci waa kër Bintu Touré moom Modou Kaba moom ma Demba Fatimata Njoora moom Fatimata Njoora moom ma Demba Anta Fari moom Balla Mbijjeen moom Maxtaar Umaane moo jur ku ñu wax Njóoba Gajaga ñu ñëw ci waa kër Fat Touré moom Modou Kaba moom ma Demba Fatimata Njoora moom Fatimata Njoora moom ma Demba Anta Fari moom Balla Mbijjeen moom Maxtaar Umaane moo jur ku ñu wax sëriñ Maxtaar Lo kon su ko defee ñii woyoon nañ leen ci sunu xasida ga ñuy tagg maam Maxtaar Umaane dañoo waxoon ne maam Anta doomi Seex ma Demba Tuure ma Demba doomi Fatim Njoora Tuure maam Anta doom ya nang ko lim te njëkke sëriñ Anta Aminta Faal bul teggi neel soxna Faal Tuure ñii ñooy njaboot ga bul fàtte soxna ja bul fàtte kooka sëñ Anta jur sëñ Daam Faati ku baax la baarakalaahu Daam Faati yaaram la maam soxna Faal doomam ja Astu Gajaga yàlla na jiitu nag waa Gajaga Aminta Faal sëñ Abdu Gay neel Xadi Gay yàlla na nu jiitu mboolem gaaya sant Gay maam soxna ja doomam ja neema Seex Jeng doom ju jigéen ja turam wa mooy maam soxna Jeng faaxu ja Jóob neema Xarri Sàmba Jóob amoon nañ càmmiñ Seex Masàmba Binti Jóob kookaa di maami sunu yaay Muhsinatu Masàmba Bintu Jóob doomam ja Bintu Muhsinatu mii Bintu moo di yaayam Muhsinatu ndaam Abdurahmaan baayam sëñ Ilimaan Muhsinatoo di yaay ja sëñ Ilimaan Alxaaji Seex di baay ja ma Demba baay ba Moodu Kabba Tuure doomam ya nii lan tollu yéen waa Tuure Madu Kaba sëñ Maalik nee ma baara wa soxna Faateek nday seen doom ya daara maam soxna Anta bintu sëñ Moodu Kaba mbeen Ture soxna Sooda ñooy waa néeg ba maam Moodu Kaba am na am xayaar nag mii la xayaar doomam ya jar na noorang maam Moodu Kaba am na am xayaar nag mii la xayaar doomam ya jar na noorang Seex Ture ak jigéenam soxna Faati jigéenam bii tur wa siiwe maam Faati daam ma jigéen Moodu Kaba di baayam xaaral ma lim njaboot ga ñoo di yaaram sëñ sang ak sëñ ma xujja Tuure Abdu Latif wa ma du Kaba Tuure sëriñ xayaar ma Demba Tuure Lappe soxna Njaxat ak Bambi ñii ñoo noppi bul fàtte soxna Ndey Ture wa baari jàppal ma tur ba soxna bu sabaali Moodu Kaba amoon na bàjjan njama doom ja mateek kañu naa Seex Njama soxna jaxatee xëy fa lappe yaasin fa balla yaasin soxna jaxatee xëy fa balla yaasin mooy doomi Madu Kaba raw na yaasin soxna jaxatee xëy fa balla yaasin mooy doomi Madu Kaba raw na yaasin am na fa Cerno ak lappe ak alxaaji am na fa Njóoba Gaas Ture saawaaji bàjjan ameek saa bàjjan jobbe soxna jaxate ñii la am fa lappe sëñ Madu Kaba am na Xëri Njaay mile bul jaawale mii Xëri Njaay jàppal kile Bintu Ture Moodu Kaba di baayam doomam ja Njóoba Gajaga gaawal dem maam Moodu Kaba am na Faati Tuure doomam ja Maxtaar Lo buur yàlla biire kon mën nañoo yemani fii
bu subaa rek ñu del ci waat li ajuwaat ci Fatimata Njooro insha allahu taala. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen sëti Maam Maxtaar Umaane Touré seen mbokk la Bàcci Touré moom sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Balla moom sëriñ Abdullahi moom sëriñ Moodu Amina moom sëriñ Balla Xujja moom sëriñ Muxtaar Umaane Touré noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ Balla Xujja Touré xalifa Maam Maxtaar Umaane Touré di nuyu sëriñ Abdou Latif ak sëriñ Ilimaan Touré ñu del si waat ci sunu émission bi ñu tuddee ndogul Maam Maxtaar Umaane Jeng te xam ngeen ne fan yi ñi ngi nekkoon ci waañu soxna Anta Ndaan Jeng ngir mën a toggal Maam Maxtaar Umaane ndogu mu mel ni nag tey dañoo fas yéene duggaat ci waañu soxna Anta Ndaan Jeng ngir toggal Maam Maxtaar Umaane ndogu. xam ngeen ne kat Maxtaar Umaane benn doom bu jigéen lañ ko xamal muy Faa Penda Anta Ndaan Jeng. Faa Penda Anta Ndaan Jeng mi daal moom lañ jot a xamal Maxtaar Umaane. Faa Penda moomu nag ñu fas yéene cee ñëw insha allahu leeral ak njabootam. xam naa foofu sax jotuñu caa def gëstu bu yaatoo waaye ñu fas yéene ñëw rek leeral ak njabootam moom Faa Penda Anta Ndaan Jeng moo jur ku ñuy wax Moustapha Jaxate. xanaa ñu leeral sax ne Faa Penda Anta Ndaan mii mook Balla mbi jën min doon waxtaane ak Balla Anta Ndaan Jeng ñoo bokk way juru góor ak way juru jigéen. tam Faa Penda moo jur ku ñuy wax Moustapha Jaxate. wax nañ ne Moustapha Jaxate nag moo yoroon Linguère Aysata Jóob mu am ca maam Jéey Jaxate. bi Moustapha génnee àddina la ko maam Njàmbe Xureja donn ba ko maam Njàmbe Xureja donnoo nag mu am ca Masata Aysa ak Xabsu Mbuunoon. Xabsu Mbuunoon mii nag wax nañ ne moo jur Ngoone Latir yaayi Lat Joor. Moustapha Jaxate ak Moustapha Jaxate nag ak Linguère Aysata am nañ doom bu tudd maam Jéey. maam Jéey nag lañ joxoon Masamba Maram Jeng mu am ca Binta Jeng ak Masamba maam Jéey Jeng. kon loolu mooy li aju ci Faa Penda Anta Ndaan Jeng mi nga xam ne nii doom la ci Anta Ndaan Jeng. su ko defee nag wax nañ ne bint maam Jéey mii nag moo jur saa xewar bint maam Jéey. kon dafa mel ni noonu ñu daan def rek ci xasida googu nga xam ne ni ñu ngi ci tagg Maam Maxtaar Umaane looloo taxoon ñu def ci bayit yi. Faa Penda doomi Anta Ndaan ak Muxtaar doomam ja Moustapha na ngeen ko yaakaar. Tafa yoroon jigéen gu baax te taaru kookaay Linguère Aysata Jóob Lat Jooru mu am ca maam Jéey Jaxate lii wér na. maam Jéey xëy fa kër Masamba wóor na. mu am ca bint ak Masamba maam Jéey ngir bint jur saa xewar bint maam Jéey ba Moustapha faatoo soxnaam sa Linguère kookaay Linguère Aysata Jóob maam Linguère. maam Njàmbe Xureja ko doon nu am ca Masata Aysa kooka mooy yaakaar ja ak Xabsu Mbuunoon yaayu Ngoone Latir ngir Ngoone Latir jur Lat Joor lilee wér ngir Ngoone Latir jur Lat Joor lilee wér. waaw kon tey lii lañ leen indiloon tey jii ci sunu ndogu li nga xam ne nii moom lañ
doon toggal maam Muxtaar Umaane Touré. xam naa nag bu subaa jàmm danañ dellusiwaat ci njabootu Madun Xari Jaara ndax sëriñ Abdoulahi Touré moomu sëriñ Abdoulahi Touré mi nga xam ne ni doom la ci Muxtaar foofu dañ faa bàyyi woon njaboot gu xaw a yaatu. waaw njaboot gu xaw a yaatu lañ bàyyi woon foofu moo tax ñu bëgg nag bu subaa ñu man caa dellusiwaat pour mën a leeral njaboot googu. waaw xam naa sax si di baara si li nii ci groupe bi moom tamit foofa la sëtu. waaw moo tax suba daal dañoo bëgg ñëwaat ca foofu nga xam ne nii weesu woon nañ fa muy Madun Xari Jaara. Madun Xari Jaara xam ngeen ne moo jur Maxtaar moom Madun Xari Jaara ak Battal ak Madun Battal. waaw Madun Battal nag moo jur Faati Yéeri. waaw Maxtaar nag moo jur Abdullahi mii nag lañ bëgg bu subaa ñu ñëw leeral ak njabootam. waaw Abdullahi tamit mooy maam Anta Touré mii ci groupe bu sëtti maam Muxtaar Umaane ak Sidi Baara Sili ñoom. waaw kon suba incha allah danañ ñëwaat ci Madun Xari Jaara Madun Xari Jaara ndax moo jur Maxtaar ak Battal ak Madun Battal. waaw léegi su ko defee nag Madun Battal mii moo jur Faati Yéeri. xam naa Madun Battal moomu nag Faati Yéeri mii nag mboolem ñi ni diglu rek bu ñu mënee baaxee fan la demoon kër danañ ko yittewoo. waaye Maxtaar mii jur Abdullahi tamit nga xam ne moo jur Maxtaar moomu am na ku mbokkal ñu koy wax Battal ak Madun Battal tamit ñooñu tamit seenu njaboot luñ ci gën a mën a yaatal rek foofu danañ ko yittewoo. waaw ndax lii sax gannaaw bi lañ ko ci gëstuwaat moo tax suba ñu bëgg cee amalaat émission insha allahu taala. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen sëti maam Muxtaar Umaane Touré noo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare. seen mbokk la Bàcci Touré moom sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Balla moom sëriñ Abdullahi moom sëriñ Moodu Amina moom sëriñ Balla Xujja moom sëriñ Muxtaar Umaane. noo ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ Balla Xujja xalifa maam Muxtaar Umaane Touré. noo ngi nuyu bu baax nag sëriñ Abdou Latif ak sëriñ Ilimaan. ñu del siwaat ci sunu émission bi ñu tuddee ndogul maam Muxtaar Umaane Jeng. tey nag ñu fas yéene ñëw dugg ci waañu soxna Anta Ndaan Jeng. xam ngeen ne Anta Ndaan Jeng nag moo jur Balla Mbijeen te xam ngeen ne Balla Mbijeen doomam ji ñuy wax Fatimata Njoora moo demoon ca Madun Ramata am ca Mademba Fatimata Njoora ak binti Fatimata Njoora ñooñu leeral nañ seenu njaboot. waaye Fatimata Njoora tamit amoon na fa ku ñuy wax Balla Fatimata Njoora ak Xayaar Fatimata Njoora. kon Fatimata Njoora moom doomam ji ñuy wax Balla Fatimata Njoora ak doomam ji wax Xayaar Fatimata Njoora moom lañ bëgg a ñëw leeral seenu njaboot. su fekkee toppoon ngeen ñu démb ci sunu waxtaanu démb yi ak wu bërki démb yi xam ngeen ne ñëwoon nañ ci bint Fatimata Njoora ak Mademba Fatimata Njoora la ca aju woon lépp leeraloon nañ ko. kon xam ngeen ne Fatimata Njoora moom ñeenti doom rek la am. démb ak bërki démb leeral nañ ñaar ñi kon tey nag dañoo bëgg a ñëw leeral ñaar ñi des. waaw ngeen bàyyi xel ci suñu émission yi weesu tamit ñu waxoon nañ leen ne leen Fatimata Njoora mii kat Joor Jeng moo ko jur. Joor Jeng nag
dañoo wax ne maam Mboddu Asta moo ko doon moo doon Joor Jeng mii gannaaw bi ma demba Anta Fari faatoo ndax Fatimata Njoora doom yi ma demba Anta Fari la moom Balla Mbijeen moom Maxtaar Umaane léegi nag bi nga xamee ne ma demba Anta Fari faatu na soxna Joor Jeng yaayi Fatimata Njoora dañ ko jox maam Mboddu Asta mu am ca Balla Njoora ak Ndumbe Njoora ak Xuja Njoora xam nga ne Ndumbe Njoora moom moo demoon Tayba am na ay jëmmi jamono yoo xam ne leeraloon naa ak njabootam ba mu yaatu waaw Balla Njoora nag moom xam nañ ko bu baax moo jur Maxtaar Mareema ak ma Demba Mareema ak Daam Mareema ak Moor Mareema ak ma Sàmba Mareema ak sëñ Lappe Balla Paate waaw kon Balla Njoora moom ndeyam ji ñuy wax Joor Jeng moomu nag moo jur Fatimata Njoora nag ma Demba Anta Fari mooy baayam moom Balla Mbijeen moom Maxtaar Umaane kon ñu ñëw leeral kon ñaari doomi Fatimata Njoora yi nga xam ne nii ñoo des ci njabootuk Fatimata Njoora muy Balla Fatimata Njoora ak Xayaar Fatimata Njoora su ko defee Balla Fatimata Njoora moom Fatimata Njoora moom ma Demba Anta Fari moom Balla Mbijeen moom Maxtaar Umaane moo jur Mati Balla ak Xuja Njoora bu dee waa kër Mati Balla nag moo jur ku ci wax Madu Mati Sill ak Balla Sill Madu Mati Sill jur Xari Ndaak waaw ak Balla Sill bu dee waa kër Xuja Njoora nag mooy Njaga Fatim Jeng ak Xari Jaara Jeng njabootu Njaga Fatim Jeng mooy Sëriñ Jeng ak Basiiru Jeng ak Faati Jeng njabootu Xari Jaara Jeng nag mooy Sëriñ Ngañ Ture ak soxna Mareema ak soxna Jobbe Ture léegi nag bu dee Xayaar Fatimata Njoora nag moom moo jur Anta Xayaar Ture ak soxna Mata Ture ak soxna Mareema Yaasin Ture waaw Mareema Yaasin Ture mii nag moo jur ko ñu wax Madun Mareema waaw kon lii daal lañ indi woon ci Balla Fatimata Njoora ak Xayaar Fatimata Njoora seen yaay tudd Fatimata Njoora moom ma Demba Anta Fari moom Balla Mbijeen moom Maxtaar Umaane kon su ko defee nag sunu xasida gañ doon tagg maam Maxtaar Umaane wayoon nañ ci ñii seenu njaboot dañoo wax ne maam Fatimata Njoora doom ja Balla xaaral ma way njaboot ga jublu xibla maam Balla am na Mati Balla Tuure te am na it maam Xuja Njoora Tuure mii Mati Balla doom ya nag xam naa leen mut Mati Sill Ball Sill gaaw leen mut Mati Sill doom ya Xari Ndaak la ak Balla Sill lii de wër na yàlla bul fàtte Xuja Njoora Ballaay baay ba doomam ya it bul fàtte it seen néeg ba maam Xuja am na Njaga Fatim Xari Jaara ñoo sant jëng te xemmem ahlu daara ngir Njaga Fatim doom ja Sëñ Basiiru wa faati wa Sëriñ Jeng bul sóoru ngir Xari Jaara yaayi Jobba Tuure wa Sëriñ Ngañ wa maam Mareema Tuure maam Fatimata Njoora am na am Xayaar mii la Xayaar mooy baayu maam Anta Xayaar wa soxna Matar ak Mareema Yaasin ñii ñooy njaboot ga am mi mboote Yaasin Mareema Yaasin doom ja nii la tudd Madun Mareema waaju baax te tedd waaw kon lii lañ indi woon tey ci Balla Fatimata Njoora ak Xayaar Fatimata Njoora démb ñu leeraloon li aji woon ci ma Demba Fatimata Njoora ak Binti Fatimata Njoora kon yaakaar naa ne fii moom dana doyee yamandi ci li aji ci Fatimata Njoora moom Madun Ramata moom Balla Bijeen moom Maxtaar Umaane kon su ko defee insha allahu taala bu subaa danañ war a ñëw ci Faa Penda Anta Ndaan Jeng xam ngeen ne Anta Ndaan Jeng ñetti doom rek la am kër Muxtaar Umaane muy Balla Anta ak Balla Mbijeen Balla Anta leeral nañ ak njabootam ba mu leer waaw maam Balla Anta Ndaan Jeng leeral nañ ak njabootam ba mu leer waaw Balla Mbijeen tamit leeral nañ ak njabootam
waaw kon bu subaa nag seen jigéen ba ñuy wax Faa Penda Anta Ndaan Jeng di doomi Muxtaar Umaane suba insha allah foofu la ñuy ñëw insha allah leeral ak njabootam. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah. yéen sëti maam Muxtaar Umaane Touré noo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare. seen mbokk la Bàcci Touré moom sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Balla moom sëriñ Abdullahi moom sëriñ Muudu Amina moom sëriñ Balla Xujja moom sëriñ Muxtaar Umaane noo ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ Abdulatif ak sëriñ Ilimaan ñu del siwaat ci sunu émission bi ñu tuddee ndogul maam Muxtaar Umaane Jeng fan yi yëpp ñu nekkoon ci waañu soxna Anta Ndaan Jeng ngir toggal maam Muxtaar Umaane ndogu mel ni nag tey jii la fanweeri fan ci weeru koor suba mooy doon bisub julli insha allahu taala. xanaa dañ leen a bëgg a leeral tey rek tey moom xam naa duñ xuus ci mbokk gi ndogu liñ fas yéene toggal maam Muxtaar Umaane dañ leen a bëgg a leeral rek bu ñu waree jàmm ngir ñu jàpp bis boo xam ne nii dañuy mën a continuer pour waxtaane bokk gi lu mel ni àllarba wala bis boo xam ne nii dinaa ci mën a disponible rek ndax gis nañ ne kat waxtaan ji may waxtaane bokk gi kat dem naa ba xool ne lu ama am solo la ndax maa ngi ciy jëlee xam-xam boo xam ne nii su ma waxtaane wutoon bokk gi xam-xam boobu mën naa ko bañ a am ndax léeg-léeg da nga dugg ci ak kër nga lim am ku la jot ci suuf na la ah yow kat bàcc da ngaa fàtte diw ak diw wala léeg-léeg nga dugg ci ak kër lim ñu dolli laatal la ci leneen loo xam ne nii su fekkoon da ngaa doyloo sam bind rek kon loolu mën nga koo bañ a xam kon waxtaane bokk gi moom loolu tax mu am solo biñ gisee nag na koor gi moom jëlee nañ ci xam-xam bu yaatu ci waxtaane gi ñu doon waxtaane bokk gi moo tax nag ñu ne lii nag moom mos nañ ko mu neex nag duñ ko baax kon dañuy daal di continuer rek waxtaane bokk gi insha allahu taala ba doomi Muxtaar Umaane yëpp jeex waaye nag dañoo bëgg doomi Muxtaar Umaane juñ jël ñu waslu ci àq ba mu gën a leer ndax fi ne nii lu aju ci Balla Mbijeen ak lu aju ci Balla Xari Jaara ak Madun Xari Jaara ak Ibra Xari Jaara ak Masamba Xari Jaara ñooñu tamit faaw ñu bu ñu waree ba pare faaw ñu taxawandi foofu gën koo yaatalaat ndax xam ngeen ne biñ duggee ci kër Balla Xari Jaara xam ngeen ne dañoo indi woon ne rek moo jur Mor Soxna ak Maysa Mor Soxna mii nag moo jur Daam Aminta ak Battal ak Balla Aram ak Madun Faati Xujja Njaay ak Fat Touré ak Anta Touré ak Madun Faati Basi mel ni moo demoon Dakar doj xam ngeen ne Maysa tamit moom lañ daan wax Moussa Touré Balla Aram moomu moo jur Mor Soxna ak Maysa waaw kon léegi su ko defee Maysa mi sax xam nañ la aju ci moom kon danañ ci dellusiwaat xam ngeen ne bi ñu agsee ci Ibra Xari Jaara tamit dañoo wax ne moo jur Faati Ibra ak Maane waaye Faati Ibra mi jotuñu woon a xam fan la demoon kër Maane mi tamit jotuñu woon a xam fan la demoon kër kon loolu danañ ko gëstuwaat ngir mën cee dellusiwaat bu ñu waree jàmm insha allah démb tamit bi ñu leeral njabootuk Madun Xari Jaara ne moo jur Maxtaar ak Batal ak Madun Batal Madun Batal moomu moo jur Faati Yéri moom tamit danañ jéem a gëstu ba xam fan la demoon kër waaw xam nga bu dee Maxtaar moom moo jur Abdullahi leeraloon nañ ak njabootam bu dee Masamba Xari Jaara tamit moo jur Faati Masamba moom war nañoo jéem a gëstu ba xam fan la demoon kër ak Faati Xari ak Marème Balla yii ñëpp war nañoo si gëstu daal ba xam ñoom fan lañ demoon kër waaw bu dee Fatimata Xari Jaara moom moo doon seenub jigéen moom moo jur Ummu Kalsoom Jaxate mi nga xam ne nii moo jur Faacoro Jaane mu jur Gaye Touré mu jur Anta Njaay Jaxate yaay Maram Jaxate waaw kon fii insha allahu
buñ waree jàmm fii lañ bëgg a ñëw tàmbaliwaat fi defaat ci ay gëstu buñ jógee ñu continuer waat ci Balla Mbijeen ndax Balla Mbijeen tamit desoon na loo xam ne nii war nañ caa dellu siwaat waaye insha allahu taala bëgg nañ daal bala ñuy génn Anta Ndane Dieng moom Anta Ndane Dieng mi nga xam ne moom la ak njabootam moom la Muxtaar Umaane dëxaloon càqa mi ndax loolu moom la sëñ Abdoulahi Jaxate bind dafa ne keroog ba nga xamee ne nii Muxtaar Umaane mi ngi sanc lappe nee na dafa dëxal Anta Ndane Dieng ak njabootam da leen a bàyyee càq mi daal di ñëw sanc lappe nee na booba nag mi ngi ànd ak Xujja Jaxate nga xam ne lappe googu bi ko Muxtaar Umaane sancee Xujja Jaxate rek moo fa nekkoon nee na gannaaw bi nag la dem Saalum jëli fa Ajara Daraame waaw kon càq mi googu nga xam ne ni moom lépp lu aju ci maam Anta Ndane Dieng rek loolu bëgg nañ koo leeral ba mu gën a leer waaw bëgguñoo bàyyi kenn nag ñëpp lépp lañ bëgg a leeral ndax lii tamit xaj na mag ñaa ngi fi ku leen laaj danañ la wax dara waaye danañ dem ba ci kanam tuuti gis ñu la mën a wax wala nga gis ñoo mën a laaj dana jafe kon diggante bii nga xam ne nii ñii gis ñun mën a laaj ak ñii gis ñu ni mën a teqantal danañ gën a continuer sunu gëstu insha allahu taala gën a waxtaane waat bokk gi nit ñi gën a xamaat liñ bokk buñ demee nag ba jeexal kii buñ demee nag ba jeexal kii waa kër Anta Ndane Dieng nag ñu soog a dugg ci kër Xujja Jaxate topp ko moom tamit ba mu jeex tàkk xam naa kër Xujja Jaxate moom buñ fa duggee dana yàgg waaye nag su boobaa lu mu laaj rek ñu jox ko waaw ndax lu aju ci Balla Xujja ak ma Xujja moom dañoo njaboot lool moom te seenu njaboot daa tasaaroo ci réew mi waaye insha allah danañ ci waslu àq nii ñu toppee maam Balla Anta ñoom tamit ñu toppee ko noonu ba fi ñëpp xam waaw kon nag ñu ngi baal àq ñëpp di baalu àq ñëpp di ñaan mboolem ñaan yu ñaanoon ci koor gi rek suñu borom nangul ñu ko te fulal ñu ko ci aaral ñu ko ci barke yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam barke Seexul Xadim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen sëti maam Maxtaar Umaane Touré seen mbokk la Bàcci Touré moom Serigne Abdoul Ahad moom Serigne Balla moom Serigne Abdoulahi moom Serigne Modou Amina moom Serigne Balla Xujja moom Serigne Muxtaar Umaane Touré noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Balla Xujja xalifa Maam Maxtaar Umaane Touré noo ngi nuyu Serigne Abdou Latif ak Serigne Ilimaan ñu dellusiwaat ci sunu émission bi ñu tuddee ndogul Maam Muxtaar Umaane Dieng te fan yi yëpp ñu ngi nekkoon ci waañu soxna Anta Ndane Dieng ngir toggal Maam Muxtaar Umaane ndogu tey nag ñu fas yéene duggaat ci waañu soxna Anta Ndane Dieng ngir toggal Maam Muxtaar Umaane ndogu mu mel ni keroog ba ñuy lim njabootuk Madun Xari Jaara dañoo agsi woon ci ne Maxtaar mi moo jur Abdullahi xam ngeen ne Madun Xari Jaara moo jur Maxtaar ak Battal ak Madun Battal nag wax nañ ne moo jur Faati Yéeri Maxtaar moom mbokkal baay nag wax nañ ne moo jur Abdullahi loolu rek lañ ci jotoon a indi ci diggante mi nag lañ gëstuwaat Abdullahi mi ak njabootam ñu gis ne kat waris na ko mën a indi ndax njaboot gu yaatu la xam naa sax lu aju ci Ibra Xari Jaara ak Fatimatu Xari Jaara ak Balla Xari Jaara ak Masamba Xari Jaara foofu moom ñu ngi gën a sàkku rek lu ñu ci waay di gën a mën a dolli ñu ko ndax Masamba Xari Jaara moom waxoon nañ leen ne moo jur Faati Masamba ak Faati Xari ak Marème Balla loolu moom waxoon nañ leen ko ci sunu Fatimatu Xari Jaara moom xam nga moo jur Ummu Kulsoom Jaxate
mi jur Faacoro Caane mu jur Gaye Ture mu jur Anta Njaay Jaxate yaayi Maram Jaxate waaw moo tax foofu li ñu ci gën a mën a dolli rek ñu ngi koy gën a yittewoo waaw ndax fii dañuy gis ne njaboot gi mën naa gën a wàccaat bu dee Balla Xari Jaara moom moo jur Balla Aram xam nga Balla Aram tamit moo jur Moor Soxna ak Maysa moom lañ daan wax Moussa Touré Moor Soxna mii nag moo jur Daam Aminta ak Battal ak ku ñuy wax Balla Aram maneen Balla Aram mu ndaw la ak ku ñuy wax Madun Faati Xuja Njaay ak Fat Touré ak Anta Touré ak Madun Faati Basi waaw mel na Madun Faati mi nag moom moo demoon Dakar dëkk waaye da ngay gis ne Ibra Xari Jaara tamit moo jur Faati Ibra ak Maane waaye fi ni Faati Ibra moomu ak Maane tamit taxul ñu xam fan lañ demoon kër waaw moo tax fii moom ba léegi rek des na lu ñu war a mën a indiwaat daal waaw kon nag dañuy ñëw mottali ci Madun Xari Jaara mi nga xam ne doom la ci maam Madun Touré di doom ci maam Balla Anta Ndaan Jeng di doom ci Muxtaar Umaane kon Madun Xari Jaara moomu mooy maam yi Abdullahi mii ñu bëgg indi ak njabootam ndax moo jur Maxtaar jur Abdullahi kon su dee waa kër Abdullahi nag moom Maxtaar moom Madun Xari Jaara moom Madun Maram moom Balla Anta Ndaan Jeng moom Muxtaar Umaane moo jur ku ñuy wax Soxna Mbeen Touré ak Faati Mbàkke Touré ak Seex Soxna Mbay ak Soxna Xadi Touré ak Faati Ibra Touré ak Mati Ndaw Touré ñii ñooy njabootu kër Abdullahi moom Maxtaar moom Madun Xari Jaara moom Madun Maram moom Balla Anta Ndaan Jeng moom Maxtaar Umaane su ko defee nag bu dee Mbeen Touré nag moo jur maam Anta Touré mi ne ci groupe sëti Muxtaar Umaane ak ku ñu wax Seex Mbàkke Touré ak maam Mareema Touré moom nag amoon na njaboot goo xam ne nii dañoo dem ci ak ndaw muy Moustapha ak Maxujja ak Njoore ak Yaasin ak Jaal ñooñu dañoo dem ci ndaw su dee Faati Mbàkke Touré nag moom Abdullahi ba tey moo jur Mor Absa ak Daam Faati bu dee Seex Soxna Mbay nag moo jur Daba ak Njaxat ak Fat Touré su dee Xadi Touré nag moo jur Ndaak Silla ak Moodu Kayel Silla moo jur Sidi Baara ñu ne ci groupe sëti Muxtaar Umaane Ndaak Silla moo jur Njoogu Touré waaw bu dee Faati Ibra nag moo demoon Màkka Mor Xëri am fa Taala Jaxate ak Faati Bante ak Moustapha Jaxate bu dee Mati Ndaw Touré nag moo jur Adama Njaay ak Moodu Roqaya Njaay ak Faama Njaay ak Laay Njaay waaw kon ñooñu mooy li aju woon ci Abdullahi moomu nga xam ne doom la ci Maxtaar moom Madun Xari Jaara moom Madun Maram mu mag ma moom Balla Anta Ndaan Jeng moom Maxtaar Umaane waaw kon su ko defee nag Abdullahi mii wayoon nañ ko ca sun xasida gañ doon tagg maam Muxtaar Umaane kon ñu jàng way yi ngeen dégg dañoo wax ne sotta su leen Seex Abdullahi Touré tey jii ma way njaboot ga yéen waa Touré Mbeen Touré ne ma Soxna Faati Mbàkke Seex Soxna Mbay yi gaaya gëm Daam Mbàkke Mbeen Touré ne ma Soxna Faati Mbàkke Seex Soxna Mbay yi gaaya gëm Daam Mbàkke bul fàtte Xadi Touré Faati Ibra ak Mati Ndaw ñi weddi wuñ Seex Ibra Mbeen Touré jur sama jigéen maam Anta Seex Mbàkke Touré gaa yu baax yuy santa wa maam Mareema ñii dañoo njaboot ga yàlla na yàlla barkeel mboolem dundu ga maam Faati Mbàkke am na doom du wuute Daam Faati ak Mor Habsa mooy saaseete Seex Soxna Mbay dabaa di doom jëpp Seex Soxna Mbay dabaa di doom ju baax ja Njaxat wa Fat Touré ñale yaakaar ja
Seex Soxna Mbay Daba di doom ju baax ja njaxat wafa ture ña lay yaakaar ja fetta su leen maam soxna Xadi Tayba mooy maami Siidi Baara Sill Tayba am na fa ndaak ak Moodu Kayel Sill ngir ñi la am fa néegi Tayba Sill Moodu Kayel mooy yaayu Siidi Baara jar ngeena way ni gaayu ñoñ Sarsaara bul fàtte ndak doomam jënee ma njoogu lu yëngu yit soo ko xamul neel kooku maam Faati Ibra Makka Moor la daagu am na fa taalaak Mustafa la faggu bul fàtte seen jigéen ba Faati Bante neel Faati Ibra ñii la am bul fàtte yaay soxna Mati Ndaw Ture di yaaram Adama Moodu Roqa yaa di doomam ak soxna Faama ak maam Buso laayu ngir liir bu ndaw soo ko naxee neel aayu waaw kon lii lañ indi woon ci kër Abdoulahi Touré xam naa tey ji nag lañ fas yéenee séentu weer wi insha allahu taala tey ji ci alxamis ji ndem soob na yàlla su fekkee gis nañ ko suba mooy doon benn fanu korite su fekkee ne gisuñu ko nag insha allahu taala dañuy complété ajjuma ji muy fanweeri fan bu samedi ak jàmm mooy doon kon bisub korite insha allah ndem soob na yàlla kon ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp yàlla dogalee ñu julli tamit ñu ngi baalu àq ñëpp di baalu àq ñëpp di leen xamal tamit ne émission yi ñuy amal ci ndoguli xam naa dañoo bëgg a changer tur bi nag continuer ko wëyal ko ndax xam ngeen ne biir koor gi lépp rek génnuñu maam Balla Anta waaw génnuñu maam Balla Anta Ndaan Jeng ca càqami kon dañoo bëgg insha allahu taala bu ñu waree ñu wëyal émission bi ñu tuddee ko romb jaanu maam Moxtaar Umaane moom lañ ko bëgg a tuddee insha allah bu di ko amal àllarba insha allahu taala àllarba danañ xool heure bu gën a jàppandi rek insha allah ñu di ko amal ndax su ko defee dañoo bëgg nii ñu toppee maam Balla Anta bam leer ñu toppee ko noonu ma xujja ak Balla xujja ak ma Demba xujja ak saa xujja ak Lamine Ajara ak Moustapha Touré ca Touré Mbond insha allahu taala waaw kon xam naa insha allahu càqami nag daa mel ne des na tuuti xam naa bu dellusiwaatee dañu gën a mottali njabootu càqami gi rek bam mat bu càqami gi matee rek ñu xool kenn ci njabootu Moxtaar Umaane ñu jéem koo jël insha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu